asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki àddina Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV mbokk yi gis ngeen moom maa ngi nii ci tali bi nga xamante ni moo jugee Ngaay jaar Mérina Dakhar dem ba Pekes waaye mbokk yi dañuy wax ni nag bët bu rusul toj ñu ngi ñaan autorités yi nga xam ne ñoo fi bees muy le président de la République Bassirou son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Ousmane Sonko mu sell mi ñu ngi leen di ñaan ngeen dimbali ni lillahi wa rasulihi ngeen dimbali ñu ci tali bi yàlla xam na ni économie bi am ci diggante Ngaay ba Daaru Musti jaar Pekes yàlla xam na ni tali bi daf ko wàññi bu baax a baax a baax ñi dëkk ci alentour bi yëpp ñu ngi jooy guddeeg bëcc ci suba ngoon ngir ngeen dimbali leen ci seen tali bi ça fait presque léegi mu mat 3 ans xaw ma 4 ans bi ñu ko xoolee ak léegi ba léegi nii kenn amu ci solution nit ñi dañuy teggi bañ na ko ba am na ñoo xam léegi bu ñuy dem Mérina Dakhar kenn lañ koy jaaree wiiri pour dem Mérina Dakhar ñu ngi solliciter le nouveau gouvernement bu bees bii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le président Ousmane Sonko ñu ngi leen di ñaan ci tali bi ngeen dimbali ñu ci lillahi wa rasuli addina bi yëpp a ngi yuuxu ñu dëkkee côté bi di ñaan yàlla ngeen dimbali leen ci di leen ñaanal yàlla yàlla àggale seen liggéey fi ngeen bëgg a yóbbu réew mi yàlla na ko fa yàlla yóbbu yàlla bu leen kenn fa kastal mais ñu ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu nag ci tali bi yàlla xam nañ ñun ñi fi jaar wallahi boo fi jaaree ba àgg sa kër doo tal lekk doo tal naan doo tal dara bu dee oto di nga ko raxas bu dee yëre di nga ko fóot boo demee saw yaram du ko fekke kon ñu ngi leen di ñaan ngeen dimbali ñu ci lillahi wa rasulihi Alxaaji Mbégi Jóob ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf